daleen ak jàmm nataalu Simon Pierre Faye bari na lool ci yéenekaay nu xëye tey Tribune ne dañ koo jàpp ba mu nekk ci ab garde à vue yéenekaay des médias bi ne rajo des médias bi ak télé des médias bi Simon Faye mooy seen rédacteur en chef ab page Facebook bu ñu duppee Zik FM lan ko wax ne moo tollanti xibaaru Afrique confidentielle te wérul Simon Pierre Faye ci kanamu takk deri ne leen boobule page yëgu ko woon te it ñoom ñoo ko yëgal journal bi ne taxul ñu bàyyi ko ndax wéyal nañ ab garde à vue ba altine Sempix ne jàpp ab journaliste ci lu amul bopp amul genn foogoon na ni jeex na ci nguur yi fi weesu waaye dafa mel ni lawoon fawoon Les Échos ne ci lu bett ñëpp itam ci lañu wéyale garde à vue Simon Pierre Faye journal L'Info ne Sempix ñaawlu nan ko lii quotidien waa gëm sa bopp ñoom li nu gëm moo di ne lii lépp nguur gi fi nekk ñoo nekk ca gannaaw te itam nag fakkastal Bougane Gueye Dany dong moo leen ca yitteel Le Quotidien ne brigade des affaires générales moo woolu Simon Faye déglu ko ba noppi téye ko Walf Quotidien ne looleet moo waral ba Sempix di syndicat bi ëmb képp ku yëngu ci mbirum tasum xibaar génne bataaxal di fàttali nguur gi fi nekk seen wareef ndax ne ba fii Sénégal amul woy wu rafet ci wàll wi teyit bu yàggul dara Reporters sans frontières artu nan lii tax syndicat bi di woo kilifa yi fi nekk ngir ñu bàyyi Simon Faye mu dellu këram teyit ñoom ñu delloo si seen xel ñoom kilifa yi seen xel daal na ci bor bi doon sàkku ku leen ko gàddal ngir ñu fayal ko seen bopp Le Soleil national ne empreinte obligataire lañ koy wax gars yi am nañ ca lu weesu seen njor Les Échos ne ëpp na ñetti yoon ci lan ca doon sàkku journal L'As ne toll na ci ñeenti téeméer ak juróomi milliards ci xaalisu CFA lii quotidien ne bi ko nguur gi di sàkku jaare ko ci trésor téeméer ak juróomi milliards rekk la ñu waxoon waaye ba lépp yembee am na ñeenti téeméer ak juróomi milliards Pape Malick Ndour ci biir yéenekaay bi ne loolee du lu bees te it jarul ndamoo te sax lu ni mel da leen di weddi ndax day wane ni réew mi nu wax ne dafa sëngëm ba tey marché yaa ngi leen di wóolu journal bi ne lu ci mën di am daal koppar gi gaa ñi doon sàkku ñoom am nañ ca lu weesu seen njort koppar gi mbàkk yu fay jox xalifa général des mourides ndeke am na ñu mu neexul enquête yéenekaay mi ci defu enquête moo xëy becc ko ci xatam 2 milliards ak lu topp li Mbàkke yu fay def ci ay wëlis dem yóbbul ko Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke ngir mu dugal ko ci yeesalaat jumaay Tuubaa ja koppar googe am na ñu mu neexul ba tax mu jur coow tax yéenekaay bi defub enquête ci xaalis bu ni toll ndax nit war na ko yor di circuler ñi doon circuler démb ci mbeddi Ndakaaru yi kay moo di liggéeykat yi nu dàq ca fan doon liggéeyee Sud Quotidien ay téeméeri doomu aadama lan bari woon lool taxu ñaxtu lan woote woon takk morso yu xongu doxee rond-point Sam ba poste su Médine ne bi nguur gi fi nekk faloo ak léegi ñoom ñi ñëpp dañ leen a dàqe fan doon liggéeyee muy ca caisse de dépôt et consignation ca port autonome bu Dakar ca Dakar dem dikk ca FONGIP ak ci yeneeni bànqaas yoo xam ne nguur gi moo ko moom nawetu ren bi itam nguur gi nee nañ ñoo ko moom ndax ñoo ni woon nawetub daaw ba du seenum nawet Sud Quotidien moo taxit Cheikh Tidiane Dièye di ministre bi ñu dénk wàllu ndox meek assainissement fabu na taxaw tem ngir fegu ci mbënd mi ci nawet bi nu jëm fi réew mi jëm baaxul bari na lool itam defkati ñaawteef Libération yéenekaay ne jaaykati drogue yi ñoom occultis ñoo ngi ci seen kaw Alimatu Diallo moom boroom këram moo ngi ci kaso bi ndax dañ ko jàppoon ci drogue ndeke ndaw si liggéey ba boroom këram doon def moo koy wëyal tax moom it ñu jàppee ko ca ancienne piste bi Mohamed Touré di sëriñub tariyaax bu nekk ca Gambie moom itam diggante Dakar ak Banjul fi la doon teg drogue bi gars yi jàpp nañ ko ku nekkoonub étudiant ca fac droit itam lëkkaloo aku sénégalo-ivoirien moom itam nekkoon ci diggante Almadi ak Yoff Virage di yëngu ci wàllum dorog ñoom itam gaa ñi jàpp nañ leen Libération yéenekaay ne yamul foofu ndax ñi doon yëngu ci mbirum sinébar diggante Kaolack Gossas Sédhiou ba ci Louga gaa ñi jàpp nañ leen di lu doy waar L'Observateur ne li ëpp tool dëgg kay ca tool ya ca Kidira la xewe journal Futur Média bi ne Abdoulaye Ndianor ab ASP la àndoon na ko eaux et forêts ca àll ba ngir nag ñuy saytu ak di xeex ñay dagg garab ya ca noonee lan fa fekk benn sàmm buy wuyoo ci turu Azirou Ba waaji nax leen ànd ak ASP bi ci motoom ngir mu wan leen gaay yi sawaay dem ba sori ni ko taxawal ci fi ASP bi di wàccee moto bi sàmm bi pàddu ko mu daanu mu jël jaasi lewatal ko ni def mala dagg bopp bi aj ko ci kaw garab la des ca yaram wa mu suul ko foogoon ni kenn du ko gis keneen ku foogoon ni la muy def kenn du ko gis moo ngi ci xët u njëkku Libération yéenekaay bi ne MN Ndiaye 2 fukki at ak ñett la am na jabar am itam 2 doom waaye waa ji bu guddi jotee ci xar yi lay sëgg di sëy ak ñoom biñ ko bettee 2 yoon mu ni xamul lu koy xiirtal ci xar yi yéenekaay bi ne police bu Parcelles Assainies jàpp nañ ko ndax xar yim doon yàkkataan